Acha assalamualaikum ma ngi len di xal bu wer wer mo ambassadeur alliance gorku deugar borom gorku xarima may wax ak yeen avant tout nak di ñaan kep ko xamne yaangi seen video bi nga abonné ci num gëna gaawé ndax prochaine video bi ci lañu léralé lépp hein avant tout tay nak ñi ngi len indil application bo xamne login mo neen la tuddu bo xamne dang ci gagner xaaliss xaaliss bi nak su fekké dañ la ko traduire ci wolof ma ngi nekk 65000 muy fukki junni ak ñaar waaw mom lay doom 100 euro lay doon wala 100 dollar gis ngeen legui nak avant tout application bi nak dafa am play store la so demé dañ leen won nan lañ koy télécharger avant tout nak na ngeen def abonnement bi ndax abonnement bi ak qualify notification bi ci liguey bi la bok nga ñew ci Google bi nga bind login mané gis nga mo ngi non ñu bind ñu dañ ko bind paré am application motax muy ni ngeen bind lool su ngeen bindé lool ngeen oké ko su ngeen oké dañ leen won couleur application bi ndax Play Store bi dafa bari ay application soko bindé la ci indi yu bari bari ngeen gis ko ni mu mel gis ko activé ñun nak dañ koy activé pour wan leen na leen ki ndax téléchargé nañ ko paré min téléchargé application paré def nañ ouvre ñu ubbi application bi wan nañ lan ci c'est pour gagner ci xaaliss application bi nak do ci fay dara connexion rek nga koy jouer do déjà sa connexion ngay tal duggu muy def ay RSS ak ay publicité yu ndaw ndaw publicité yoyu mom moy yokku chance bi ngay gagner ñun nak jeunesse bi am 81 euro deugal 81 dollar mom lan ci am instant bi nak su agé 100 dañuy retirer 65000 la do wala fukki junni ak ñen gis nga yi nak ngay xoss bo ci xoss day am xaaliss le leg wala coin wala ay yeneeni point gis nga ñu buñ xoss ci paré dafa am ay benen point yi bu ñu xaaliss neew coin bi gis nga ngay xossat benen non la ngay gis nga buñ xossé am nañ ci 1 euro gis nga 1 euro bi mu yokku def 82 dollar 65 buñ défé lool nak ñu xossat ba xam ci benn application lu ci nekk gis nga buñ xossé am nañ 3000 coin 3000 coin di nak gis ngeen ko nonu xaaliss la bo xamné dañ ci sé leg gis nga ñu xossat am 0,25 euro 0,25 euro bi nak mom lañ am ci coin bi legi fi tak ay yeneen jeu la amna yeneen xéetu jeu ak lottery bi ak yeneen xéet yo xamne dañ ci gagner fi tam da ngay tek 4000 coin pour gagner am sa chance pour gagner fi tam ci jeu bi la bok moy fofu nen bi nek da ngay yor ab marteau di ci feug baba mi ki gis nga ñuy feug moy def 8 6 4 3 2 1 0 legi su ko defé da ngay gagner lu tolok ay 20000 jëm kaw ci ay coin demu nak gagné won nan ci gis nga tay 14000 lan ci gagné demu 20000 lan ci gagné won gis ngeen non dong la ce bi yomuna avant tout nak ñu ñew ci loterie bi te won nan ci debu loterie bi heure bo ci trouver ben rek dang ci gagné gis nga trouver nan ci ben ci chiffre bu jëk bi gis nga bi ci trouver un chiffre lan ci gagné gagne ci 50000 gis nga 50000 lan ci gagné coin ñi ngi yor 297 gis nga ngo legui chaque jour gis nga 50 milliards ngeen mo lan ci gagner fou a gagner lolou mom leer na nañ tay lan ko gagner kon yépp nak demu gagner won na 50 000 ben chiffre bo ci trouver rek da ngay gagner ay seul rek yu yomb yu xamna jëfé wul metti wul legui avant tout tam ñi ñaan yalla kep ko xamne en sétane nga ci vidéo bi nga abonné ndax prochaine vidéo bi ci len léré soko di retirer nan lan koy retirer ak sok gagner paré ban compte nga koy wacce comme à bientôt CNN programme à bientôt CNN wa groupe Khalima mom fi mom lepp day léer nañ nañ nañ.